bëggoko ko wax waye man ma la koy ñaan nenañ dëkkëndo yi xarit di am ci am di jamm yi musiciens yi nga xamanteni ñoy Joel Pape Diouf musiciens yépp yépp ku ci nekk Pape Diouf jëndal na la xar bu reey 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 ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bare ak dépenses yi ngay joxe la motax Pape bëggo wax ci loolu ba paré té lu baax dañ koy woné wa mais xam nga élage aduna mom lu nit di def té yalla rek tax jaru siwtane. Alors c'est important li nga xamantene mom la Pape Diouf wax mais gis nañ bi pandémie bi duggé Sénégal ba légui activité yu bari bari doxul rawté nak ali mako waxé na milieu showbiz bi alors ngay def social bu mel nonou nu mu démé nonou Pape affaire yi secret bi fal la wa mais xam nga sant Yalla rek parce que tamit bo nekké ndaw di liggé war nga wajjal sa bop ba lu ñew rek même boko mënte dékk à 100% di nga mëna préparer ses arrières. Ben ñaarël ba aussi ay doomu adama lañu donc tay ni ñuy dimbalé ay nit ñu nit non lañuy dimbalé ku ne xamna ni covid bi bi mu excé artiste yépp ñoo impacté ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen donc fans yi taxaw nañ ma man sumay xarit taxaw nañ ma sama ay mbokk taxaw nañ ma donc liñ nane ñom ñoma jappalé ba ma mëna bëré ba daal